asalaamaaleykum salaamaaleykum waa Sénégal tey la ñun la plateforme ñoo nangu ñoo jóg tey dem fekk ñi nga xam ne ñoom ñooy waa ñoo lànk ak FRAPP dégage seen conférence de presse bi nga xam moom la doon jéem a tërir di jéem a attaquer le président de la république ñu xamal leen ne arrêté nañu dootu ñu leen permettre ñu taxaw di attaquer le président de la république bi nga xam ne institution la man maay le coordonnateur de la plateforme ñoo nangu membre yëpp ñu ñëw pour ñu affronter leen parce que duñu leen may dara fokk ñu bàyyi di saaga suñu institution parce que président de la république institution la ay booy tekkul da nekk ay malfaiteurs di attaqué ki nga xam ne mooy le président de la République di ko saaga ñooñu tey nan arrêté muy France dégage du ñoo lànk du aar luñu bokk tey la ñuy xam ne ñun tey wàcc nañ uniquement pour ñoom ñu ngi fii seen buntu siège di leen xaar suñu paree duñ def conférence de presse bi parce que dañ leen di intervenir def conférence de presse di saaga président de la République suñu def seen conférence de presse ils ont le droit de faire leur conférence de presse mais ils n'ont pas le droit de faire des injures publiques si ki nga xam ne mooy jiitum réew mi ñun nag waa plateforme ñoo nangu pare nañ pour porter le combat laa si leen appel képp kuy kilifa diine laa si leen appel képp kuy autorité si biir réew mi nañ xam ne jóg nañ nag jël combat bi nag au sérieux dootu ñu leen may dara dent pour dent œil pour œil pare nañ pour lépp. On peut pas comprendre un président comme Macky Sall bu arnaquer le Sénégal avec cette paranoïa en nous disant que nous allons toucher la constitution gëmuñu loolu suñu réew ñoo ko moom tey ñi fi nekk ñëpp ay ndaw la daje fi tey pour demander l'intérêt du Sénégal. Il y a tous les jeunes qui sont là. La santé ne marche pas dans ce pays. La santé ne marche pas. Les bourses sociales, ça n'existe pas. Aujourd'hui, nous réclamons que le peuple doit être libre. Macky libérer le peuple. Macky bàyyi réew mi noppal Sénégalais yi sonn nañu. mais noo arrêté Watachita il est l'heure.